yow mi bëgg a tukki wool Nassour Voyage foo bëgg a dem ci réew mi moom Nassour Voyage daf lay yóbbu ci yoon bu baax yoon bu leer hey Nassour Voyage ñëwati na de réew mi yëngooti na tukki bu baax bu leer bu wóor wool Nassour Voyage moo ci gën a gaaw romb ko réccu la yéexati ñàkk le ak Nassour Voyage coono jeex na yaa wóor. mbokk internetu Jàmbaarloo TV ñi nga am mbégte kontaan te bëgg leen teeg yéen di leen nuyu di leen ziar fu waaye mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. yaakaar naa ni kii ñu toogal nii tey ñu bëri miin nañ ko ndax ku ne yëg na combat bu mag bi nga xamante ni moom mooy am samedi ci Tëngéej stade Ngalandou Diouf muy combat bu mag combat bu neex boo xamante ni waa Rio Events ñoom ñoo ko taxawal di leen nuyu waale au passage di ay jàmbaar di ay jigéen yu mën góor waaye ci biir loolu am jigéen joo xamante ni moom it jàmbaar la di jigéen ju mën góor ñu koy wax ndeyaasu ñu bëri naan ko Nassour Voyage ñi nga xamante dañoo bëgg a voyage yi yaakaar naa ne loolu lépp dinañ ko fi leeral sama classe gi nga xamante ni dugg ci picc bi di naaw rek nee naa la roof ceinture ba toog ñi ñëw yeela ne la looy commandé yooyu la ñuy bëgg te yaakaar naa ni dinañ ci mën a waxtaan ak drapeau bu sponsor bi nga xamante ni doon na ko ci jouru samedi fële ca stade Ngalandou Diouf mu nekk ay combat yu neex ay combat yoo xamante ni kenn ku ci nekk yaa ngi koy bàyyi xel moom it muy jàmbaar ndax bu ndangoo ñëw jàppale ay moroomu jigéenam yëkkati alalam ñëw di leen sponsoriser pour bëgg li ñuy def jëm kanam waaye moom it li muy def tamit dafa war a jëm kanam ndax daf cee war a gis boppam kon dama koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet bi nuyoog mbokku àdduna. Ndaya su maa lay nuyu bàyyi ma teel la yow dafa lu la neex maa lay siir. maa ngi lay fay Ndiaga. ndeysaan. avant tout d'abord dama leen di nuyu. remercier en plus seen déplacement. parce que ku ne xam na ni li yombul. dëgg la ngeen ñëw ba fii ngir fësal. xam tamit ci li ma nekk. waaw nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax. mu am combat bu mag boo xamante ni mooy am samedi fii ci Tëngéej ku wax Tëngéej wax dëkku aada dëkk cosaan làmb ji du ma ne waa Rio Events ndax yow ci nga bokk naka ngeen koy waajee. bi damay présenté wu d'abord. parce que man maa ngi tudd Ndeye Astou Bey. doon PDG Nassour Voyage ku ne xam na ni Nassour Voyage moom mooy yëngu ci wàllu voyage vraiment. nekk loo xamante ni tamit ci waa Rio Events avant may ñëw si ñoom di leen remercier tamit damay wax li nga xamante ni moom lañ fi def daal. dëgg la parce que def nañ lu rëy ndax nit ki nga fekk ci bërëb muy liggéey nga ne dañoo bëgg tey jii ñu boolale ci sponsor yi daanaka mën naa ne presque lii mooy sponsor leader. parce que wax nañu ak télé yi ku nekk di ñëw di ma woo di wax ak man ku nekk ngi ñëw di wax ak man. avant tout d'abord loolu tamit dama leen ciy remercier bu baax a baax a baax a baax. vraiment parce que tey jii lii yëpp mënoon na bañ a am mënoon nañ bàyyi ba jour làmb ba rek ma ñëw mais defuñu loolu. yéen tamit ngeen nekk ñoo xamante ni tamit dañ leen a soxla fii. parce que tey bu ngeen fi nekkuloon tey mën naa ne visibilité bii duñ ko am. dëgg la kon vraiment seen taxawaay yéen tamit bëri na trop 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 en plus rafet na trop. ci dëkk bi. waaw vraiment loolu dama leen ciy remercier. kontaan naa ci lool. waaw loolu da nga ko ubbee rek mais il faut ñu xuus si après waxtaan ci. léegi combat bi préparation beeg wàccaay bi ndax sponsor leader nekkul lu yomb. non yombul. vraiment parce que keroog bi ma ñëwee ci signature moom vraiment nekk na loo xamante ni lu ma bett la. parce que maa ngi doon wax naan lii bu ma xamoon nii lay demee naa xoolaat bu baax nu may taxawee tellement que mbër yi dañu apprécier. xam nga wax. nga ñëw tamit nit ñi vraiment parce que tam affaire bi dépassé na ma Ndiaga. vraiment dépassé na ma trop. tey ñaan tamit mbër yi tey bu ñu demee ba taxawal lii waa Rio Events. avant ñu ñëw ci combat bi ñoom dañoo def loo xamante ni lu am solo mooy affaire yu ñuy dugg ci gaal gi. def nañ ci kii bu taxawaay bu am solo. parce que tey ñoom def nañ fi seen genre théâtre boo xamante ni. casting bu neex boo xamante ni moom mooy tere pour nit ñi bàyyi gaal geeg. aw ci voie voilà sensibiliser jeunesse bi. xam nga ñu bañ a jaar ci yoon bu bon beeg affaire yooyu gaal yeeg yooyu noonu. rawatina ñu ñëw man tam looloo tax man tam ñoom ñu xëcc ma kon sponsorisation bi. nekkul loo xam lu hasard la. parce que voyage bi tey dañoo bëgg tamit ñu teg ko ci yoon mu nekk lu légal. ak nekk ay visa yu légal yu baax loolu moo waral lii yëpp. waaw kon looloo tax ñoom tam ñu dugalaale ci affaire voyage bi noonu parce que mbër yu bëri ku ne xam nañ dañoo bëgg a tukki. waaw dañoo bëgg a tukki. ak sama classe gi sax. mi ngi noonu nag. en tout cas muy la am solo mais kon làmb ji yéen a ngi waaj. waaw vraiment ñu ngi koy waaj nag. waaw ñu ngi koy waaj.
parce que liñ naan ni mu ñu bette woon moom bii pas du ñu bettaat parce que loo gis lu nekk rek liñ naan lu yëngal la ko ëpp la ko yëngal ko ëpp doole la ko yëngal ko ëpp doole vraiment kontaan nañ ci parce que tamit ci mbër itam nekk loo xamante ni mu nekk loo xamante ni ñoom lu ñu préparé la ci côté bu nekk waaw Rio Events itam nekk ñetti jigéen ñu jàmbaare muy soxna soxna Aïda ak soxna Nombre Gàkku tey bu ñu demee ba ñoom ñu dugal seen loxo Nastu dugal loxoom ci làmb ji c'est grâce à elle loolu tamit ma ko ciy remercier de passage waaw nekk ñetti jigéen yu jàmbaare ndax man dama bëgg femme leader dama bëgg femme buy diriger gëm boppam pourquoi pas làmb ji ñun tam mënuñu cee dugal parce que loolu dafa manqué Tëngéej amuloon loolu parce que ñoom géej lañ xam jaay jën wala ñu jéem a dugg ci gaal gi dem te yooyu noonu dañ ko fi war a dindi waaw am nañ ci part de responsabilité. est-ce que waxtaan bi yow ak ñoom sa diggante ak ñoom yàggoon na wala yàggul. non suñu waxtaan bi yàggul nag yàlla suñu borom da cee teg loxo bu baax parce que liñ naan nit ki li nga gëm boo ko gëmee suñu borom dala ciy dimbali. dëgg la ndax un jour man Nombre sama couturière la dama ñëw place am mu ne ma Ndeye su ñun de am na loo xam ñu ngi koy dëgmal dañuy xaar nag suñu kii liñ leen di jox licence bi la ñuy xaar mais bis bu sottee incha allah bëgg nañ fee dëgmal làmb ma ne ko pourquoi pas boole woo leen ma ci man si saa si dama ci gis sama bopp mu ne ma dugal nañ suñu kii ba pare mais incha allah yow dinañ la ci boole di nga yow la ñuy jël sponsor Nassour dama bëgg ñu koy dégg fu ne foofu ngeen ko waxtaanee fii lañ ko waxtaanee fii la lépp amee te ba ma ko waxee tam fàtte naa mais fii la ñëwoon noonu man maa demoon place am yaa demoon place am voilà mais man tam fàtte naa parce que man romboon naa fàtte naa daal xalaatewu ma ko woon nii far yàlla suñu borom teg ci loxo ba tey lii am nii vraiment kontaan naa ci trop en tout cas mu nekk lu am solo parce que tamit mënoon nañu am ñoom initiative boobu yow ku dégg ni nga waxee xam ni da nga leen cee gën a ñaax gën leen a dooleel jàpp ni lépp lu góor mën rek jigéen mën na ko kon mun nañu wax ni samedi na ñëpp xaar Nassour voyage tamit dina ñëw ndax keroog si signature bi mu wax dëgg fa yàlla ubbale nga ko mbëri ko wax mun la Nassour voyage géwal yi gars yi di ko bàkk di ko way loolu tamit nekk loo xamante ni dafa nekk loo xam ne dafa baax parce que tamit yow li nga yëngu dafa jaaru ñu fësal ko ba ñëpp xam ko parce que dafa am yoon boo xamante ni ñu bëri ñu ngi fay jaar ngir umpale yoon bu baax bi mais yoon bu baax bi nag laa bëgg nga indil ñu yoon bu baax bi ban la. waaye Njaga dama lay gërëm bu baax. parce que tey ñun li ñuy def nii mën nañ ñi tey ñun ñu ngi ciy jàppale gouvernement bi bu baax a baax a baax parce que tey jii. gouvernement bi ñoom ñëpp ñu ngi xeex immigration clandestin ku ne xam na ni baaxul mooy tegu ci gaal bi bàyyi say mbokk tàggoo leen ñi dee ci gaal gi surtout année ren bi ñi ci dee dafa bari léegi nag man maa ngi leen di teg ci yoon bu baax bi mooy bis boo ñëwee Nassour voyage dinaa la defaral ay frais de dossier boo joxee sa frais de dossier dinañ la booleek ay papier dinañ la wax sa papier yi ñu lay fourniral buñ la ko déposelee bu visa bi génnee ngay soog a fay sa xaalis. ngay soog a fay te c'est 100% garanti. waaw loolu dañ koy def benn par benn. parce que am na ñoo xamante ni dañuy ñëw ubbi ay place nangam voyage nga ñëw ñun la frais de dossier temps la balaa ñuy dox benn jéego wala di laal benn bic wala di signé dara da ngay dog njëg maanaam boo waroon a fay 1000 francs mun nga dugal 250 bu ñu doxalaatee nga dugal 500 nga complété lépp balaa ngaa dem kon yow liggéeyoo noonu. man liggéeyoo ma noonu. ba pare damay dalal client bu ñëwee danga koy dalal xamal ko ni ko lii du xaalis parce que ñu bëri dañuy ñëw ne la man de xaw naa cee dee bërki démb am naa ci waaju Gassama monsieur Gassama bu seetaanee lii mu ngi may dégg mi ngi ba France nee na ma asu fu nekk dugg naa fa bëgg jabaram ak doomam ñëw mën naa ne bi ñu defee dépôt bi 3 semaines la am visa bi génn na wallahi azim recouvrement familial mu envoyé ma message di ma wan ni préfet bu France accepté na demande am gisuma message bi jabaram la woo ni ko wol Ndeye Astou jabar ji woo ma ni ko si lii visa bi la accepté nañ leen jabar ji kontaan ma ni ko léegi dinañ leen woo ngeen dem defi ji seen certificat médical bu ngeen ko defee rek mook jëli visa bi ñooy yem sama rakk ju topp ci man bokk ak man ndey ak bàyyi léegi la demoon ambassade ba parce que dañ ko woo pour mu ñëw dem defi biométrique te Canada la léegi nag pour affaire xaalis bi ngay wax ñun boo ñëwee da ngay joxe sa registre de commerce bu fekkee ne da ngay liggéey wala ngay jaay wala nga nekk commerçant registre de commerce bi c'est obligatoire registre de commerce bi NINEA carte import export carte commerçant léegi 500000 yi da nga koy joxe pour ñu jënd la rendez-vous ndax rendez-vous léegi kenn kiyootu ko amatu ko en ligne ñi wala nga dem déposer toog xaar déedéet non am na si kaw nga dem ba ci ambassade bi te loolu
c'est pas garanti. amul garanti. non non parce que loolu mooy nga dem toog xaar yàlla léegi nag boo amee ñu la accompagner agence yu mel ni ñun ñoo ci topp ñoo ci wax ndax dañuy am link ca fa ñu nekk ambassade bu ne dañ fay am link te dañ la koy garantil buñ la laajee loolu ak 500000 yi ñu dem jëndal la rendez-vous bu sa rendez-vous génnee ñun am na yoo xam dañ lay bàyyi nga dem mais man maay taal sama oto ànd ak yow ba ambassade bi da nga ciy toog nga def sa wallaahi azim ambassade bi waaye mais lii nag du ma ko laal nag na surveillance lii moom gëj naa koo gis wax dëgg fa yàlla ci réew mi lépp fii la amee lépp fii lay xewee ma ànd ak yow ba foofu bu ñu demee foofu accompagner la assister la bu ma paree nga ñibbi ma ñibbi man ma jël sa récépissé téye ko bu ko defee bu visa bi génnee dañuy ànd dem ñu récupérer visa bi ci ngay soog a fay ñu daggal la billet bi àndaale ci. laa ilaaha illallah. man bu ma déggee ni nga waxee amu ci lenn loo xamante ni rek yabal nga ko mu dem nga toog sa kër. lépp da nga ci ànd ak moom. te xam nga loolu tamit dafa jafe ci réew mi bëri na ñoo xam dañ leen di boole nit duñ ko gis duñ ko dégg fa mu toog lay toog envoyé xaalisam ñu ne ko tey gannaaw suba am na ñoo xamante ni seen frais de dossier rek avant ñu koy régler bay pare ak problème xaalis def na xanaa ñetti at. yow nga ni ma 3. même pas 3 semaines. même pas 3 bu France semaines bi yàggul. bu France bi ñu déposé rek yàggul. même pas 3 semaines génn na. am naa ci ku ma xam ku déposé woon Canada fii. yàggul bi ko waa Canada woowee ba mooy ki ma la wax tey jii. dafa demoon wallahi azim mënu ma dem mais ki may liggéeyal affaire visa moom laa nekk moom laa yónnee essence ne ko àndal ak sama rakk bi ngeen dem. xam nga ne kon pour nga xam ni lu ma nit ku nekk parce que confiance dafa garaaw. nit ku la wóolu ñëw ba ci yow. da nga koy taxaw. tette ko man ba ci ay passager bu ma leen waree kii sax man aéroport laa nekk bu ma leen waree jàppale wala ma gunge leen sax su ma ko mënul sama collègue yi liggéey laay woo jaral na ma man ma yónnee leen xaalis ñu taxawul ma ñooñu mi ngi noonu nag dañuy dem ba ci seeni mbokk di ma gërëm di kii di wax mais nit ku ci nekk liggéey dafa am àq waaw nit ki li ngay lekk dafa war a lew dafa war a tegu ci yoon ndax da nga yor njaboot te ëllëg ci biir mën ngaa lekk xaalis ay musiba dal la xam nga ndax léegi yooyu daf fee bëri ay maay def li maay def li bëri na mais duñ ko teg ci yoon waaw te lépp rek jaamu yàlla la ci jaamu yàlla laa ko teg léegi liggéey bi dafa am dëkk yoo xamante ni moom nga jotee pour ñi nga war a yóbbu dem fa wala yow bépp dëkk la wala fan la tàmbalee wala fan la yem loolu tamit dafa mat a leeral ndax am na ñoo xam dañoo bëgg a dem Canada ñii bëgg a dem Paris ñii bëgg a dem Italie ñii bëgg a dem feneen ak feneen. waa Schengen bi France Italie Espagne dañ koy def boo ñëwee comme ni ma la ko expliqué sànq dañ lay defaral sa yëpp ñu déposer la bu génnee yow ñun ñoo lay accompagner sa rendez-vous dem nga ñëw bu visa bi génnee ñu daggal la sa billet nga dem Canada bi ak Schengen bokkul bu dee Schengen dañuy téye sa passeport ambassade boo paree da nga dem récupérer ji ko mais léegi Canada defatuñu loolu dañ lay bàyyi nga dem ak sa kii bu ñu paree am na yu ñu lay jox nag mais ñoom li différence bi mooy lépp dañ lay envoyé ay mail boo jot nag dañ ñuy woo envoyé ñu moo tax booy def dépôt bi dañ la naan yow nga wutaale adresse mail c'est différent ak Schengen kon faaw nga am adresse mail booy dem Canada léegi nag foo jotee message rek ay code lañ lay jox bu ko defee ñun dañu duggaat suñu site rek kii ko ci saasi di la assister léegi nag boo jotee boo demee fi mu ne nii boo demee nii ba kii sa biométrique def sa yëpp xaar visa rek moo ciy des loolu mooy différence su Schengen ak Canada waaw loolu rek mooy différence bi mais ñaari ñun ñëpp la ñuy def dañuy def yëpp Belgique France Angleterre parce que États-Unis dafa xaw a métti waaw am ko dafa xaw a métti en tout cas loolu nekk na lu am solo mais li ma ci bëgg a xam tuuti rek mooy li ngay wax nii dafa nekk loo xamante dafa arrangé état bi ndax boo xoolee tey 2 ans yi ñu génn rek rawatina année bi dafa bëri xale yoo xamante dañoo dee ci gaal gi man Caaroy am naa si ñoo xamante ne xam naa leen bu baax convoi lañ def te ay mbër lañ nekk ay xale dugg ci gaal gi ñii yegg nañ ñii yegguñu ñi amuñu ci ñoom nouvelle kenn xamatul ci lañ nekk te loolu ku xam suñu njiiti réew yi xam ne loolu neexu leen mais yan relation nga am yow ak gouvernement bi bañ war laa gën a mën a dooleel war la gën a mën a jàppandil say mbir ngir li nga xamante ne yaa ngi koy def pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg a tukki ba nga xam ne dañuy dem ci jàmm ñëw ci jàmm. waa sama relation ak gouvernement bi mën naa ne avant ngay ut relation ak gouvernement yow li nga nekk da nga ci def ay preuve boo defee ay preuve après gouvernement bi bis boo ci defee say jéego pour dem ndax am na ñu ma booleel ñu bari mais nit ki foog nga def say preuve nga wane ko bu ko defee gouvernement bi ñoom
dinañ la mën a appuyer. bañ teg ci seen bët. soxla nañ ko nag. soxla nañ ko trop ndax tey bu ñu sañoon tey jii. gouvernement bi jàppale ñu parce que ñun lii ñuy def nii pour ñoom la. dëgg la. parce que nit ku nekk ñaan nga yàlla tey jii xoolal fii ku fi nekkati kenn newatu fi Sénégal. wallaay ndeysaan. jeunes yëpp dem nañ. jeunes yëpp da nga koy xool ci manifestation yi mujj kenn new fi kenn. ci ngay sentir ni jeune léegi amatu fi. keroog damaa daj ak benn femme mun ma daal temps yi réew mi daa rafle góor. si dafa rafle Mauritanie dégg naa amatul góor. ñëpp dem nañ amatul góor te góor dañoo war a toog fii. waaw liggéey ñu war a dem jaar ci ki nga xamante ne mooy Nasrul Voyage jaar si yoon bi gën a wóor gën a gaaw di dem ci jàmm di ñëw ci jàmm. billaahi laa ilaaha illallah. fii ku fi jaar doo ko réccu. dëgg la. waaw fi ko fi jaar doo ko réccu. mën naa ne ay nit dañuy nekk sax Europe bëgg seen mbokk yi ñibbisi wala ñu bëgg ñibbisi ne la billet retour laa bëgg damay fii ma toog laay toog jaay leen seen billet ba ci bërki dee mu mortala moom ma leen doon wax Matar waaw sànq rek mi ngi ma naan asumaa ngi ni di la envoyé xaalis bi jabar moom mi ngi ba Toulouse mook jabaram moom ci internet bi nii rek la gisee woon ba ci boo bëggee ñëw. non non lépp boo bëggee dem boo bëggee ñëw ay nit a ngi Maroc fu nekk di ma toog di ma message am na ñuy dem nekk kii sax ne ma dañ maa boole ki yow ñu bëri ba yóbbu naa leen ci yoon bi dañ ma woo ne ma asu am na ku ma jox say numéro ñu nekk Italie toog war a ñibbi si Turquie moom li ma fa am ay client kenn mënu la ko wax ay commerçant lañ def nañ ay témoignages yu bari su ma paree dinaa la ko wan yu baree bari yoo xam te ni fee la ñuy toog léegi dëkk bi dafa metti dañ may yónni seen ñaar dërëm seen dërëm seen ñetti dërëm man ma engagé ko daggal leen billet parce que billet toogul benn place su ma xoolee billet bi yomb dama la koy envoyé nga gis ko bu ne ma bii arrangé na ma xaaral ma am lu ma dugal man Nastu man maa lay garanti kon billet yi des fois day yomb des fois mu yokk comme ni réew mi di doxee daal noonu lay doxee man de pour man ba ma juddoo ba léegi billet yi fa mu newoon fa la de toogul benn place de tey mën nga am bu yomb léegi minute laa la may dañ koy njëkkante parce que agence yi dafa bëri minute dañ koy njëkkante mën na yéeg mën na wàcc léegi nag par période la bu dee da nga ko bëgg da nga bëgg a teel a ñibbi si Sénégal wala nga bëgg a teel a dem comme man tey ma bëggoon a dem Turquie jënd ay bagage wala dara ma toogoon daal ni mois de avril bëgg naa dem mois d' avril dama koy teel a xool bu ma xoolee billet bi yomb mën naa ko valider benn yoon sinon day lu mu gën a jege day gën a cher léegi moodu yi loolu dañ cee yeewu gis nga kii ma doon waxal nii yàlla xam na ni billet mois de mai la mais da ko teel a jënd da ko teel a jënd ma yónnee ko billet mu toog di xaar am naa tam koo xamante ni Serigne Mansour Seye moom mi ngi war a dem nii Belgique le 20 bii nii parce que visa am 1 mois lañ ko may waru ko dépassé waru ko kii moom tamit billet dafa gën a jege mais dama obligé man parce que bi ma prix bi ma gisoon amatu ko 399 000 lañ gisoon billet bi dem na ba 450 000 ma wallahi azim tey ñoom bu ñu seetaanee lii sama xaalis laa mujj jël complété ko ki ma booleeg moom ni man des bu ma yëgoon ñun danga ñu koy wax ñu koy ma ne ko du ma ko def parce que yaakaar dafa foor kon nga xam ne kon nit ki li muy def man seetuma ci kenn yàlla xaalis bi mu la joxoon ci diggante bi billet bi yokku na nga yëkkati sa xaalis dolli ko ci ngir bañ ñaari wax yoo xam ne dafa waroowul waaye jub gu mel nii fu mu amee damaa pare xoolal bi ma ko fayee nag ba defara ko billet envoyé ko dama ko encercler prix bi tey sànq envoyé ko ki ma booleeg moom mu gis ko parce que bëgguma lépp confiance da koy lal